ma ci lépp de mais su ma ko commencé si Abdou Kabiline Diatta. Abdou Kabiline Diatta xam nga booy jógee Ziguinchor Ousmane Kabiline Diatta xam nga booy jógee Ziguinchor di ñëw Dakar benn poste bi nga xam ne surtout dafa am lu ñuy wax sécurité port comme affaire yi am aéroport dañuy jël sa carte d'identité dugal ko xool ndax tu es recherché ou pas benn poste bi nekk Kër Ayib moo fa nekk bu fekkee ne Kabiline ñëw na par bus comme ni ñu ko présenté ñëw na ci transport gars yi filé ko et consort gëmuma kenn mën a jàll Kër Ayib boobu mais bu fekkee ni jàll na fa ñu gis ko service de renseignement yi surtout aux frontières li ñuy def dañuy def mooy genre fiche dañu am ay registre boo xam ne ku jàll mu xaw a suspect dañ koy noté et consort boole ci Abdou Kabiline Diatta bu fekkee ne nee nañu loolu Ousmane Kabiline Diatta loolu la mu ñëw ba ci biir dëkk bi pendant des jours mënuñu ko interpeller ba conditions yi nga xam ne sama yeneen confrère wax nañ ko noonu lañ ko jàppee donc il y a un problème mais deuxième chose waa ji bi ñu ko jàppee yóbbu ko brigade de recherche la xawma section de recherche moo ko yoroon les renseignements militaires information yi nga xam ne procureur jox na ko les renseignements militaires kenn koo xam ne menacer la sécurité de l'État du Sénégal sur le plan militaire bu ñu ko jàppee automatiquement c'est les services de renseignement que ce soit militaire avant gendarmerie bu ñu ko jàppoon sax dañ koy jël jox ko renseignement militaire ñoom ñu auditionné ko ban pare ñu daal di ko delloo mun naa leen jox exemple yu bari ay cas yoo xam ne sax ndeysaan waxuñu ko tout dernièrement ay bi ñuy def opération yi Casamance ay ñaari militaire wala ñetti militaire actuellement ñu tëj leen mais benn presse waxu ko bon à mon niveau j'ai décidé de taire cette information là parce que dafa xaw a sensible ñaari militaire ñu ngi leen di tëj fi ñu leen jàppee ainsi de suite bon renseignement militaire noonu lay demee léegi moo tax man gëmuma kaaw Kabiline Diatta léegi su ma ñëwee tey ci kaaw force spéciale ci lu ñu présenté ay ERS la ak ay cocktail molotov mësuma bon duñ ko jàngal CDP garab bi defe naa ay communiste ngeen wala ah oui kon yow buñ la waxee li war la bett waaw bu dee def nga UNES mais s'il vous plaît man j'étais l'un des 9 coordonnateurs de l'UNES ak ñoom Seydou Diop ak ñoom xam nga loolu donc man lii bettu ma pour man éléments yi ñu am mënoon nekk des éléments constitutifs d'un projet d'attentat terroriste wax naa rappelé naa la léegi kaw Gênes en Italie en 2001 kaw 2014 en France l'aéroport des Landes boole ci yeneen ak yeneen cas yoo xam ne ñu gën a garaaw yi parce que attentat terroriste mooy lan la d'abord il faut d'abord qu'il y ait l'intention de tuer et surtout des tueries de masse dont l'objectif est destiné à instaurer la peur la psychose et à amener les gens à adopter un certain comportement bi nga xam ne ñoom la ñi semé terreur ko bëgg a def. ça peut être le cas loolu léegi mais éléments yi ñu présenté amut mais boole ci deuxièmement ñii ñu présenté ñu ne jàpp nañ leen fële ca plage yu BCEAO lañ leen wax. am na si ñu ci bàyyi ñoom seen témoignage bi mu ñëwee nit ñuy expliqué ak ni ñu présenté wu ànd si ak seen doom ça fait froid dans le dos fi may jeexale ci point boobu pour ne pas trop monopoliser la parole sur ce domaine là. dafa am kenn ku ñu jàpp ku tudd Mancabou François Mancabou. mooy l'ancien militaire. ancien militaire vieux gradé caporal François Mancabou ñu ngi koy jàpp vendredi le matin à 8h chez lui ñii ñu jàpp ñu présenté ñu ne ñooy cellule terrorisme bi dañ leen jàpp dimanche à 17h entre 15 et 17h sur la plage de la BCEAO tey François Mancabou la ñu présenté comme le 11e élément de ce commando. Or, lui, il a été arrêté le vendredi matin 8h chez lui quand les policiers sont venus le prendre. Il faut récupérer le pistolet. Ils présenté qu'il y a un gars il était armé. Ce qu'ils n'ont pas dit, et ce que là, certainement ils n'ont pas dit aux journalistes, ou les journalistes ont occulté ce fait-là, c'est un garde du corps. Pendant 10 ans, il a été le garde du corps de Cheikh Tidiane Gadio. Nous beaucoup ak mom garde na nit ñu bari. Il y a 3 ans, mu am problème avec Cheikh Tidiane Gadio mu démissionné. Cheikh Tidiane Gadio di ko réclamer son arme de service ak li nga xam ne mooy tablette bi parce que ci li ñu ma wax ñoom dinañ ma tablette bi puisque moo doon garder Cheikh Tidiane Gadio il a fallu que Kewoulo sorte cette information pour dire que ki ngeen di présenté comme un terroriste en fait c'est un garde du corps et qu'est-ce qui est le plus normal ça veut pas dire ça veut rien dire hein pardon ça veut rien dire donc qu'est-ce qui est plus normal de trouver un pistolet PA 22 loolu chez un garde du corps ñu ne kooku mooy terroriste parce que fital boobu la ñuy tudd mais fital bi duñu wax ci yan la ko bi et fital bi mën naa leen woon permis de port d'arme bi parce que c'est un permis de port légal ba tey il peut l'utiliser pour des attentats
François léegi xam nga ko. oui parce que j'ai été avec Gadio quoi on a travaillé ensemble à l'IPS. ñu jàpp ko nag. torturé ko ba fu mu nekk nii il est entre la vie et la mort. mu ngi au niveau de service de réanimation de l'hôpital principal. loolu moo tax bi ñuy déféré les 10 présenté wuñu ko ca. xam nga suñu gisee cas yu mel noonu. ñu gis pardon. mais s'il vous plaît xam nga monsieur le ministre il faut wax ko Sénégal commencé déconné nga ne ko bukki yi ñëw mu noppi bu yàggee moo xam ne bukki amul su bu vrai terroriste amee bu ñu terroriste na non booy Sonko yi la ñuy wax wala ñu mel nii alors que c'est une question boo xam ne bu garaaw la man j'ai vécu le terrorisme en France j'ai vécu Charlie Hebdo c'est à côté de là où je travaillais j'ai vécu novembre les tueurs des places publiques des restaurants et consorts novembre gis naa ko xam naa lan mooy terrorisme xam naa fitna bu ñuy indi yaa ma dégg fekkee naa ko donc bu fekkee ne ñii seen projet loolu la pour je sais pas restreindre des libertés parce que après chaque projet d'attentat il y a des restrictions de liberté parce que après chaque projet d'attentat il y a des restrictions de liberté bu fekkee ne ñoom seen projet loolu la eh bien malheureusement ils ont ñi fonctionner moo baaxut. pour man li ma gëm boo jëlee nga jël bàyyi na benn gars bu tudd bàyyi na Guèye il était venu à mon bureau di la expliquer naka lañ leen arrêté mu expliquer naka la ñu relâché ñenn ñi en plus on me présente quelqu'un koo xam ne man xam naa ko bu baax Akhenaton c'est pas mon ami d'ailleurs damay xuloo sax ak moom mais Akhenaton c'est d'abord un PDS bi ma koy xam c'est l'un des jeunes les plus vindicatifs du PDS fu gars yi def seen réunion ak werante ak kii il faut que Ousseynou Seck fekk ko Ousseynou Seck c'est un débrouillard comme tout un chacun Ousseynou Seck c'est un Sénégalais non Ousseynou mooy Akhenaton mooy Ousseynou Seck. D'accord son frère xamu ko mais Ousseynou Seck xam naa ko parce que ñoo nekk ensemble à Paris son frère la ñu jàpp fii nee nañu moom mooy kii mais Ousseynou Seck moom mooy financer le projet terroriste comme on a fait avec Boffa Bayotte René Capain Bassène bi nga xamante ne nee nañu moom la ñu condamné il a un salaire de 1 million par mois li muy taaba pour dundal njabootam ñu ne moom mooy financer projet tuerie Boffa Bayotte bi na ma taxawoon ci Boffa Bayotte bi gis ngeen ko finalement qu'est-ce qui s'est passé sur 27 personnes yu ñu dugal ci kaso bi ñu ne 25 yëpp comme ni ma ko waxoon depuis le début ils n'ont rien fait ñu jël leen libérer leen c'est ce qui va se passer dans cette affaire là aussi parce que Akhenaton day ma xam Ousseynou Seck mën na wax ju ñaaw mën na xaste mën na saaga mais il est incapable de tuer une personne incapable de financer parce que amul moyen day taaba il a été pendant un temps je pense conseiller municipal dans une mairie quelconque en France mu daanu ci loolu il est incapable de financer un projet terroriste léegi nag fi may terminer le Sénégal l'avait fait avec Mando. non avec pas avec Mando mais dénoncer les Sénégalais à l'extérieur en disant que c'est des terroristes parce que dans le milieu du renseignement c'est très important quand une information arrive à un pays quelconque d'abord tey Sénégal boo amee information sur un terroriste bu nekk en France day dem lu ñuy wax le conseiller militaire de l'ambassade bu fi nekk mu jox l'information et l'information arrive au Quai d'Orsay avant qu'on le renvoie vers les services mais quand on va vérifier parce que ces services là duñu comme ay Sénégal la nga xam ne ñu xëy rek ñoo fekk nit ki naan ataaya ñu yóbbu la ils vont vérifier ils vont surveiller ils vont ñu xool la bi ñu xoolee ñu xam ne kii lu ñu koy tumaal dara nekku ci ce qui va se passer c'est que c'est la parole du Sénégal la cotation des services de renseignement sénégalais mooy daanu comme ça a fait un flop avec l'affaire Tunkara beneen chose dinañu dese nañu 8 mandats d'arrêt nañu 8 mandats d'arrêt dese nañu 8 mandats d'arrêt Interpol dese nañu 8 mandats d'arrêt via Interpol je vais vous dire ici Sénégal mosut a envoyé mandat d'arrêt concernant un Sénégalais à l'extérieur ñu exécuté ko mosut a am et à chaque fois qu'à l'extérieur les gens ont envoyé un mandat d'arrêt contre un citoyen quelconque le Sénégal a exécuté le dernier cas c'est Toumba Diakité bi doon jéem a rey le président Guinée-Bissau Guinée-Conakry dama dégg tout dernièrement encore comble du ridicule beneen sénégalaise boo xam dafa am doom ak italienne fële ca Paris ca Monaco mu am problème mu jël doomam mu daw si fii alors que loi italienne nañ ne papa ji mooy garder xale bi bu ñu lancé mandat d'arrêt international fii waa dikk dañoo jël ci femme bi fii ci wetu APEX cité comment on appelle ci VDN bi ñu jël femme bi yóbbu ko dikk ne dañ koy préparer parce qu'il y a un mandat d'arrêt du juge italien ok kenn ku mel ni pour des vrais hommes armés pour des vrais dangers pour des vrais terreurs je vais en finir avec le cas Mamadou Nkrumah Sané le chef du MFDC ku ne MFDC xam na gars yi rey nañu xam nañ ñooñu c'est pas des Akhenaton des gens de cœur
1997 le Sénégal a décerné un mandat d'arrêt international contre Nkrumah Sané. Jusqu'au jour d'aujourd'hui le mandat est valable. Jusqu'au jour d'aujourd'hui il n'a jamais été extradé. Interpellé nañ ko une fois pendant un temps de questionnement ñu relâché waat ko. Deuxième fois en 2011 Baldé moo porté plainte parce qu'il avait menacé, Baldé était ministre des Forces armées, l'avait menacé, Baldé dem France, on a fait un tintamarre en disant qu'il va être extradé. Quand les autorités françaises judiciaires l'ont entendu, dañ ko bàyyi moo dem yoonam. Donc au moment où je vous parle encore, il y a un Sénégalais qui est en Guinée-Bissau qui a tué un citoyen sénégalais en Gambie mu daw dem Guinée. Famille wu Sénégalais bi porté plainte au niveau du parquet de Ziguinchor ñu lancé mandat d'arrêt kenn exécuté ko. Brigade gars yi gendarme yi nekk au niveau de l'ambassade de Sénégal à Bissau quand le général Bakary Seck était là ñu wóor waa ji ba ñu fekk ko ci benn marché ñu jàpp ko ànd ak police bu Guinée-Bissau waaw Guinée-Bissau ñu jàpp ko dugal ko ci police qui on appelle ci prison bu Banding foofu ca Bissau parce que je suis allé jusqu'à là-bas. Sénégal dafa réclamer pour ñu jox ko son national parce que c'est son citoyen et il a tué un citoyen sénégalais en Gambie. Gambie ne non, c'est un Sénégalais qui a tué sur le sol gambien. Waa Bissau, malgré tout ce qu'on peut penser de ce pays, dans le Sénégal, vous avez chez vous la peine de perpétuité. Donc, du ma leen jox waa ji. Dans le Gambie, vous avez la peine de mort. Du ma leen jox waa ji. Ba tey waa ji, il est en prison. Il était en prison en Gambie, en Guinée-Bissau, puisqu'il n'a commis aucune infraction au niveau de la Guinée-Bissau. Il va être remis en liberté. Sénégal mënu ko jël. D'accord. Sànq dama doon dund say biir carte bi. Dama ne mën na ay boy Sonko leen nangam. Est-ce que foofu da ngay établir le fait que am na ñu bëgg a def automatiquement le lien entre lii xew ak Sonko. Parce que ñi ñu jàpp ñëpp man xaw ma leen mosuma leen gis nee na la kenn laa ci xam mooy Akhenaton parce que France laa ko xamee ok moom rek laa ci xam Ousseynou Seck parce que pendant plus de 10 ans j'ai vécu en France gis naa les acteurs politiques ainsi de suite donc Akhenaton xamee naa ko ci mbooloo moom rek laa ci xam. Moom c'est un PDS aujourd'hui qui est devenu Pastef. En tout cas, il dit à un moment il avait dit qu'il n'était pas Pastef mais il défend le projet du départ de Macky Sall. Ça c'est clair. Léegi non jàppuñu ko nañ ne moom mooy il est visé par un mandat d'arrêt. Il est visé par un mandat d'arrêt. Hein? Non mais mënuñu ko indi sax xamul tax. C'est le citoyen français. C'est le citoyen français. La France n'extrade pas même bu fekkee ne moom il était coupable fekk nañ ay bombes et tout il va être jugé en France mis en prison en France mais il ne sera jamais remis au Sénégal. C'est comme les Sénégalais nous l'avons fait avec l'affaire Lamine Diack bi ñu jàppee papa Lamine Diack la non. waaw Lamine Diack Massa Diack quand la France a demandé son extradition on a refusé. Voilà léegi ñu jàpp ci plage bi ñu wax ne ñoom ñooy complot bi ñoom dañu expliquer ne leen ñoom ñëpp ay Pastef lañ dañ doon waxtaan dañ doon décompressé li bay na wax am na benn gars bu tudd Bayna Guèye fu ñu suma bureau daf na interview d'ailleurs ba génn Kéwoulo ne dañ doon discuter ak nit ñi foofu lañ leen ñëwoon ñu encercler leen ñu jàpp leen mu ne policier ñu jékki-jékki gis policier di gas ci suuf foofu la ñu commencé déconner ne non bu leen fi suul yamba bu leen fi suul dara parce que ñun defuñu dara mais ñooñu c'est clairement ici ils sont Pastef ñoom loolu la ñu wax parce que ay gars ñu Pastef la ñu mars 2021 la ñu xamante tey dañ dem plage ba pour décompresser donc ñooñu nag la ñu jàpp tey ñooñu la ñuy présenté mais ñu ngi ciy taqalee di ci dugal François Mancabou bu ma leen wax ni c'est kii xam na ko ainsi de suite ñu ngi jéem a dugal François Mancabou c'est le 11e élément de ce commando malheureusement nag commando boobu nag torturé nañ ko il est entre la vie et la mort mu ngi ci hôpital bi kenn xamul nag fu ñu mujj ak dossier boobu pour en finir bay na courage de François benn papam dafa di xambkat bu mag Mankaañ bu nekk buula ca Guinée-Bissau temps yee ñu génn Kindey ministre bi ñu tudd Victorine Ndeye ànd ak Madiambal dañu indi papay kooku indi ko fii dëkkal ko fii cité Djily Mbaye cité Djily Mbaye pour papa ji jàppale leen ci wàllu ay affaires yooyu quoi papa ji jël engagement la vidéo elle est disponible sur internet jàppale leen pour ñu gëm leen la communauté Mankaañ est avec eux bi ñuy facilité pour papa boobu Joao xama nan Mancabou la tudd pour ñu ñëw François mii ñu jàpp tey